asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara rawatina soppey alquraanul karim yi fu nu mënti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ci bisu suba bi nga xam ne la ñu jàpp mu nekk journée nationale ngir def ay dog ngir yàlla ak fitna ji nga xam ne daara yi ñi ngi koy jànkonteel fii jamono ji toll ci Sénégal ba ndongo daara yu baree bari ñu leen di xañ ñu génn uti lu ñu lekk ngir jàng téere yàlla bi waaye mu dem ba yegg ci yenn sëriñ daara yi ñuy dal ci seen kaw ba di leen gaañ. looloo waral nag ñu jàpp bis national muy dimanche ji di la 31 janvier 2021 ñu bëgg fu 11h jotee képp kuy sëriñ daara foo mënti nekk wala ngay jullit foo mënti nekk bu bëgg alquranul karim nga jàng alquran def ay dog ñaan yàlla sàmm daara yi sàmm ñuñ daara waaye ñi nga xam ne ñoo jug yor seen doole au lieu que ñu jël doole ji fexe nu fexe ba taalibe yi nekk ci ay conditions yi nga xam ne la seen moromu sénégalais yi nekk di ay ndaw mën a jàng téere yàlla bi defuñu loolu ci seen doole waaye dañu jël doole ji di ko dalee ci kaw daara di ko dalee ci kaw ñooñ daara di ko bundu xataalee ñooñ daara ñu ñaan yàlla mu dox sunu digganteeg ñooñu teg leen luy tax dootuñu tala ci daara ji su ko defee loolu mooy yillay woote bi suba ci dimanche ji la woote bi nag benn kuréel woote wu ko daara ji Sénégal alhamdulilah bari nañu volonté wu am yéene yu sell ku ci nekk am sa position ngir liggéeyal daara loolu yëpp intérêt daara la tabaarakallaahu ba tax na léeg-léeg am na woote yoo xam ne yenn ci kuréel yooyu ñoo koy amal mais woote suba bi muy journée nationale ngir defi dog ngir daara benn kuréel ci kuréel yi woote wu ko lu dul soppee alquran yi moo xam sëriñu daara la moo xam ndongo daara la moo xam woy juru ndongo daara yi lanu moo xam ku mos a jaar ci daara ba génnee fa la moo xam ku am yéene dem ca daara wala yóbbu fa njabootam la ñii la bis bi concerné te bis bi tàmbali la yeneeni bis dana ci topp bu mbir yi dakkul li ñu bëgg rek mooy mbir yi na dakk lay tax taalibe yi di génn di jëli seeni sarax di dellu si ci daara buñ leen ko gàddulee ñu toog duñ génnati di jëli seen sarax ña nga xam ne tamit ñoom la ñuy tuddee ay ndongo daara bay jàpp ne ñooña ñoo tax ñu war a dal ci ndongo daara yi ñooñu noonu le buñ leen seppee ca biir ndongo daara ya loolu ñun suñu yoon nekku ci waaye li ñu mënta dékku ci métit yi ñuy teg mooy Sénégal li fi nekk ci ay daara ci biir Sénégal gépp rawatina sunu kër sëriñ si soo demee fekk fa taalibe yi ñi ngi génn di jëli seen sarax di delluwaat ca daara ya di jàng alquranul karim moo nekk ci Ndakaaru nekk partout ñu jël ñooñu ñëpp dugal leen ci benn pot tuddee leen enfant de la rue ba ne ñooñu ñoog buujumaani ñoo bokk même atte buñ leen di atte dañ leen di jàpp dañ leen di ramas dañ leen di delloo ji loolu la ñuy ñaan yàlla ñay yëkkati loolu noonu le yàlla na yàlla moñoxe leen yàlla na yàlla rajaxe leen yàlla teg leen luy tax dootuñu talati te daara ji am jàmm amuñu arme bu gën a fort allahuma te incha allahu taala suba la 31 la tàmbali duñu ko dakkal ci façon bii wala weneen façon budul bii ba keroog ñuy noppal taalibe yi génn ci daara yi di jëli seen sarax heure di delluwaat heure nun ñooñu lañ wax ne nanu leen jàmmal ku nekk ci mbedd mi 24 heures sur 24 jàngoo ñu lay exploité sunu yoon nekkul ci kooku waaye ñi nekk ci daara ji di jàng alquranul karim seeni waajur néew doole mënuñoo dem di jëli di fay internat ngir seen doom jàng ñu yóbbu leen ci suñ daaray cosaan yi sunu maam yi bàyyil nu fi ñu bari ñu mel ne man ci la ñu jaar ba jàng alquranul karim ñu bari ci la ñu mokkalee ba bind kaamil jàng xam-xam ba nekk imaam ak ustaaz ñu ne daara cosaan yooyu dañu koy éliminer dañ koy supprimer Sénégal loolu lañ wax ne yàlla amuñu doole ju toll ne ja ñooña am waaye ñi ngi ñaan yow mii borom doole yëkkati doole teg ko ci loxo ñooñu yàlla nga leen teg luy tax dootuñu talati loolu lu tàmbali la lu ca war a topp ci yeneen i jéego bu soobu yàlla dana ci topp waaye suba ñuy sàkk mboolem région yi fu waay nekk mboolem département yi fu waay nekk
Sénégal ak biti Sénégal kuy jullit ku alquran saf ñu ngi lay ñaan 11h fu mu jotee ci suba donte benn li ilaafi Qurayshin nga man donte benn alam tara nga man donte benn alhaakumu takaasur nga man donte benn tabbat yadaa nga am saar boo man ci alquran rek jàng ko ci yéene ju sell ñaan yàlla mu dox sunu digganteeg ñii jug yor seeni milliards ne dañuy dal ci kaw daara yi te fas yéene koo tàmbalee ci daara cosaani ne dootul amati Sénégal lii moo doon woote bi di sàkku képp ku jot ci vidéo bi nga jottali ko ñu xam ne du benn kuréel a woote mais sëriñ daara yi soppee alxuraan yi ndongo daara yi woy juru ndongo daara yi ñoo woote lii moo doon sunu message incha allahu taala suba ci ndakaaru fii jumaa sëriñ Modou Gueye lañ fa séene daje bu 11h ci suba jotee ñuy ñaan képp kuy ñëw jamono ji fii mu toll li mu laaj ñun ñëpp bokk nañ ko xam mooy kuy ñëw na nga indaale sa masque waxuma yow rek sa masque mais képp koo xam ne mën nga jënd masque nga indaale ko moo xam masque bii la wala beneen wudul bii mu nekk turu masque ñoo ngi lay ñaan booy ñëw nga indaale ko soo mënee jëndaale yeneen yu bari nga indaale ko incha allah biir jumaa ja yaatu na nañ war a toogee ci jataay yi nga xam ne danañu respecté réew mi fi mu toll ñu toogee noonu waaye kuy ñëw nga indaale sa kaamil indaaleel sa kurus ñi am ndigal ci sayfi yu nañ ko indaale ñi am ndigal ci xasiida yi nga xam ne moom la ñuy ñaanee ngir noon yi nga indaale ko ñi am ndigal ci yeneen i kayfiya yooyu rek xam ngeen ko yéen waa daara ji yëpp na ñëwaale waaw ñëpp bu dara des baxaak lu ci waaye am na indaale te nekkul dañ koy tudd pour wax ko nii rek ñu indaale ko duñ ko def de ñun weesu nañu loolu weesu nañu ay menaces weesu nañu ay wax ngir wut ku nu woo am lum nu jox dépassé nañ loolu ñoo mag yooyu noonu li waaye pas-pas la ñuy doxee pas-pas la ñuy waxee ndax dañoo gis ne lii raam ci ñag bi la jëm te lii yëpp ci benn agenda bu nekk ci ginnaaw mbiri la nekk te lépp xam nañ ko moo tax du waxu ay menaces ak déedéet kuy menacé mooy ko dul def mais ñun li ñuy wax dañ koy def bu soobee yàlla danañu ñaan te xam nañu ni ñuy ñaanee suñu borom te dañ ñoo tooñ te yonent bi moo ne da'watul mazlumi mustajab ku ñu tooñ bu ñaanee yàlla nangu ko te ñun dañoo tooñ xañ ñu suñuy droit yëpp dara lu ñu am ci droit joxuñu ko ba noppi nañu du ngeen dem di jëli seen sarax ba noppi toog jàng téere bi loolu noonu le tooñ weesoo ko su ko defee loolu noonu rek moom mooy première jéego yi buñ ci jógee lu ci war a topp buñ ci jógee lu ci war a topp dana ci topp mais lii mooy première jéego sax mën naa ne mooy yeneen jéego yi rek ndax jéego yi moom jógagul ndax yeneen kuréel yi ku ci nekk boobu ba léegi mi ngi am ni muy liggéeyee ñun kuréel bi ñu féetee ci biir kuréel yooyu semaine bi yëpp ñu ngi ci këru diine yi di leen yóbbul lettre information te noppeeguñ ci ba léegi incha allah danañ ko wéyal suñu noppee ñun kuréel bi ñu féetee li ñu war a taxawal danañ ko def waaye lii moom ci turu mboolem doomu daara yi lañ ko wootee moo tax ma tuddee ko foofu première jéego su ko defee ñun jàmm dong la ñu yéene ci Sénégal lu dul jàmm bëgguñ ko fi waaye ki dëkkee ñaan jàmm di defi dog di jàngi kaamil bi mbas bi tàbbee ci réew mi ba léegi li sëriñ daara yi def ci ay dog ñaan ko buñ ko defuloon ba léegi mbir yi gën naa ñaaw ba ñu tàmbalee fitnaal sëriñ daara yi ba léegi ñu ne tekk au lieu que ñu ñaanati ci jàmmi réew mi mais ñuy ñaan ci ñeneen ñu leen di xañ jàmm loolu noonu ne ku yaakaar ne dana jur jàmm ci réew mi yéegoo li xew kon ñun jàmm dong la ñuy woote mais ñi nga xam ne ñooy woote jàmm di ñaan jàmm nañ leen may jàmm am mais nag mënoo dëkk di ñaan jàmm di woote jàmm foo jullee joxe dog ngir jàmmi réew mi ñaanal autorités yi ñaanal ñëpp léegi yow mii ñaan jàmm ñu ne la yow dootoo fi ameeti jàmm te dootoo fi ameeti jàmm dañuy layoo aw nit ñoo xam ne laale wuñu ak yow dara ay xale yu nekk yi ci mbedd di taxawal 24 heures sur 24 ñu bëgg leen a dugal ci biir taalibe daara yi ñiy jàngi ci daara yi cosaani di yelwaan di delluwaat ci daara ji ñu ne léegi ñooñu daal dañ leen war a fi jëlee ndax dañ leen di exploiter lu ne ñu koy tudd loolu noonu le mbokk yi moo tax ñu ne dinañ tàllal yàlla sunu loxo bu ñu noppee luñ ci war a teg danañ ko ci teg incha allahu taala Oustaz Taha Niang la ñuy jeexalee masawu ko te incha allah bis ba ñaan nañu yàlla buñ defee dog yi bay jeexal moom Oustaz Taha Niang mi ñu dal ci kawam ba toj bëtam gaañ ko ñaan nañu yàlla dog ya ca bis ba moo koy tëj incha allahu taala bu ci kilifa yi joxee ndigal buñ ca yeggee subaak jàmm su ko defee buñ ca noppee nag après lu ca war a topp rek ñu toftal ko ci li daal moo doon kàddu woote yi ci turu en tant que doomu daara en tant que ku sopp daara en tant que it koo xam ne nii amul lu dul alquranul karim ci laa defee woote boobu noonu le
ndax bis bi noonu la bindoo du Makhtar Sarr muy woote en tant que ku nekk coordonnateur ci benn kuréel waaye Makhtar Sarr muy woote en tant que doomu daara en tant que ku yor daara di jàngale alquranul karim en tant que ku jaar ci daara rawatina mu nekk produit yu daaray cosaan yooyu di daara yelwaan daan gàddu potom ca Kaolack di yelwaan di wax laara bi laaraan Makhtar Sarr moom moo def woote bii nii subaak jàmm di ñaan ñëpp bu 11h jotee ñu defandoo ñaan yi ca fa ñu nekk ca région yaak département ya mais ndakaaru na ñëpp ñëw jumaa Serigne Modou Gueye incha allahu taala ñu defee ko fa di leen sant di leen gërëm wasalaam